waaye mbokki jullit yi kañ la maanaam sénégalais yi maanaam di yeewu mata tastayqiduun ya ahla Sénégal kañ ngeen di yeewu yéen waa Sénégal bu fekkente ni yii yépp moo ngi fi romb mu nekk ay leçon te mënuñu cee yeewoo kañ la ñuy yeewu te yàlla subhanahu wa taala ba muy wax ñan la doon waxal ulul albaab ulul nuha li qawmin yaqiluun li qawmin yatadakkaruun yàlla boroom xel yi la doon waxal boroom xel yi la doon waxal ulul nuha ñi nga xamante ni dañoo am xel ñi nga xamante ni dañuy xalaat ñi nga xamante ni dañuy fàttaliku ñi nga xamante ni dañuy segg maanaam wax yi yàlla ñii la doon waxal waaye ñoo xamante ni ku ñëw tuur leen ak lëndëm wax fi maanaam ay nar yu tooy xépp waaye du tax nit ñi daal ci yeewu du tax nit ñi daal ci yeewu mbokki julli ni nañ xam ni fen yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax mu ni fen dafa bokk ci màndargay naafeq yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax mu ni iyaakum wal kadib fa inna al kadib yahdi ila al fujur wa inna al fujur yahdi ila an naar yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni maa ngi leen di moytandikuloo lii di kàcc lii di ay fen mu ni parce que fen dafay tegte nit ki jëmale ko maanaam ci kàccoor ila al fujur fujur nag day tegte nit ki jëmale ko ci safara yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni wala yazaalu rajul yakdib wa yataharra al kadib hatta yuktaba inda allahi kaddaaba mu ni nit du dañ di fen yu ñuul kukk yu tooy xépp di sàggan maanaam ci fen di kafee ay fen ba ñu bind ko maanaam ci yàlla ni kii maanaam kaddaab la fenkat la mbokki jullit yi nañu xelu te xam ni lii nga xamante ni moom mooy kumpa lii nga xamante ni moom mooy kumpa kenn xamu ko kudul yàlla subhanahu wa taala yàlla dafa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ni ko qul waxal laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa allah yàlla dafa wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko waxal ni ko amul kenn ku xam ci ñi nekk ci kaw asamaan si ñi nekk ci maanaam asamaan ak suuf amul ku ci xam maanaam kumpa illa allah ku dul yàlla wa ma yash'uruna ayyana yub'athun waaye nit ñi nga xamante ni sax ñooy woote woo ak kumpa diw moom mooy gañe suba diw moom mooy daan suba diw moom mooy def nangam nii suba ñooñu di ko wax yàlla mu ni wa ma yash'uruna ayyana yub'athun ñoom xamuñu sax kañ lañ leen di dekkil ñoom xamuñu kañ lañ leen di dekkil yow mi nga xamante ni yow yaay iddia di woote woo maanaam ilmul ghaib xam-xamu kumpa yàlla nee na boo deewee ba sax yi noosee la boo deewee ba nekk sa biir bàmmeel buñ lay dekkil sax yow doo ko yëg kumpa yàlla kese moom moo ko moom wa indahu mafatihul ghaib laa ya'lamuha illa hu yàlla nee na wa indahu ñeel na ko moom yàlla mafatihul ghaib maanaam caabi kumpa moom mooy loo xamante ni dafa nëbbu lu nëbbu loolu nag la ko war a ubbi kooku yàlla kese maanaam moom moo yor la koy ubbi yàlla mu ni laa ya'lamuha illa hu kon kumpa yàlla kese maanaam moom moo ko moom lay ubbi maanaam kiiraay bi nga xamante ni moom mooy ubbi maanaam kumpa yàlla kese maanaam moom moo ko am te maanaam moom moo ko moom yàlla subhanahu wa taala mbokk yi bu ñu yeewuwul ci aay yi ñu yàlla subhanahu wa taala di ñu wax chaque jour ñu koy répété di ko jàng ci alquran xanaa war nañoo yee ñi nga xamante ni ñoo koy woote woo maanaam nar yu tooy xépp yi nga xamante ni la ñuy def guddeeg bëccëg barki démbu njaay la fi benn waay benn xabiis benn dajjal di woote woonaan bisug arafaat dina wala bisug maanaam ashura dina xar géej gi bañ ca eggee mu nekk ay nari kese ay nar yu tooy xépp waaye taxul nit ñi yeewu ci loolu taxul nit ñi yeewu ci maanaam loola
lan la leen yóbbee ñi nga xamante ni ñoo ko doon invité ci plateau yooyu muy nar yu tooy xëpp yi semaine bii passé ñoo invité waat maanaam dajjal boobu mu toogati di joxe waat maanaam rendez-vous naan da koo ajoon léegi da koy aj mbokk yi kañ la nit ñi maanaam di yeewu sénégalais yi kañ la ñuy yeewu mbokk yi nañ xam ni kumpa yàlla kese maanaam moom moo ko moom inna allaha indahu ilmu saa yàlla mooy ki nga xamante ni moom moo yor xam-xamu maanaam bis penc wa yunazzilul ghayth yàlla moom mooy wàccee tawam bii nii wa ya'lamu ma fil arham yàlla moom moo xam li nga xamante ni moom moo nekk ci biiru jigéen ñi jigéen bu ëmbee ak doomam la fa nekk yàlla moom moo ko xam wa ma tadri nafsun maaza taksibu gada bakkan xamul lan lay fàggu ji maanaam suba yow doomu aadama bi xamoo lay xew suba xamoo suba maanaam ñaar ñii ñoo ngi jongante maanaam la fa war a xew kan mooy daan ca loola doomu aadama bi xamul loola doomu aadama bi xamu ko inna allaha indahu ilmu saa yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom ci boppam xamul kumpa jibril li muy jege-jege yàlla xamul kumpa looloo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam ba ko jibril dikkalee di ko laaj ay laaj waaye bi mu eggee ci maanaam laajtol kañ la yowmal qiyaam di taxaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa tontuwaat maanaam jibril mu ne ko mal mas'ul anha bi a'lami min as-sa'il ki nga xamante ni la ñuy laaj gënu koo xam yow mi koy laaj loolu du tegtale ni maanaam ni jibril dafa xam kumpa mais yonent bi da koo bëggoon wax maanaam man mii nekkul dama la koo gën a xam ba nga ma koy laaj kon ka ko xam moom mooy yàlla moo tax yàlla mu ni inna allaha indahu ilmu saa yàlla moom moo xam-xamu maanaam bésu penc kañ lay taxaw wa yunazzilul ghayth yàlla moom mooy wàccee maanaam tawam bii wa ya'lamu ma fil arham yàlla moom moo xam lan moo nekk ci biir yi lan la jigéen maanaam ëmb maanaam ci biiram yàlla moom moo ko xam wa ma tadri nafsun bakkan xamul nit ki xamul maaza taksibu gadan doomu aadama bi xamul lan mooy xew maanaam suba génne lan mooy xew suba xamu ko wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut bakkan xamul ban suuf maanaam lay faatoo xamulit suuf soosu mu faatoo buñ koy dekkil maanaam kañ lay doon xamu ko moo tax yàlla wax ko ci aaya bu jiitu ba mu ni wa ma yash'uruna ayyaana yub'athun doomu aadama bi sax ka dee xamul maanaam kañ lañ koy dekkil kon mbokki jullit yi nañu xelu ci yii nga xamante ni maanaam moom mooy jaar yi nga xamante ni yàlla subhanahu wa ta'ala yii daf koy indi pour mu nekk ay njàngale pour ñu daal ci xippi maanaam suñu bët yi daal ciy xool waaye ku ñëw naral ñu ay naru tooy xëpp yu leer naññi du tax maanaam ñu daal ci maanaam yeewoo suba maanaam doom ja ñëw ginnaaw suba maanaam sët ba ñëw lii kese maanaam moom moo fi nekk chaque jour ñu ñuy nax ilaa mata ba kañ kañ la nit ñi maanaam di yeewu kañ la nit ñi di jël maanaam seen boroom ñu jox ko àqam dëgg-dëgg àq biñ ko war a jox kañ la nit ñi di jël maanaam seen moroomu doomu aadama bi nga xamante ni ñoo bokk benn matière biñ leen bindee mimma mahin ci ndox maanaam bu doyadi lañ bindee doomu aadama bi nga xamante ni moom mooy fëgg dënnam di woote woo maanaam ak kumpa waaye ànd ak loolu lépp nit ñi duñu yeewu ni tey taxaw wax ni suba nangam bi mooy am loola amul bal sax bu koy wax dafa naan loolu bu amul bu kenn jébbalooti ci man loolu bu amul na ngeen ñenn ñi sax egg nañ ci na ngeen ma tuddee doomu raam ngeen baal ma ci kàddu yi mais ànd ak loolu lépp mbir yi dafay romb maanaam comme ngelaw maanaam ni muy rombee kenn du ci maanaam mës a yeewoo yow mi wax loola sax maanaam li nit ñi di wax da ngay gën a am buzz day tax sax nit ñi gën laa topp maanaam si sa nar yooyu noonu si sa maanaam wax lu dul dëgg yooyu noonu subhanallah inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mbokk yi nañ delluwaat ci yàlla subhanahu wa taala ñu yeewuwaat maanaam suñu bët yi comme li ñu wax sànq
ñu xam ne yàlla ulil albaab la doon waxal ñi xelu ñi ulil nuha li qawmin yaqiluun nit ñi xelu li qawmin yatadakkaruun hada wa sallallahu wa sallama ala nabina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain